Hey guys, yandang manalin de. Well, I have money yan amaraw. It's been a while with a video on Facebook, you know. But the mo buka siya akin vini rek because manda mo am lumana hari. Sumo boyfriend din gaham ni man mom la buka sumo holbi. Thank you, have been busy goodie. Sumo holbi na hari nufu ni ekani. Why nalin explain alu help? The mo dimon kora, some time ago, mata say boy be fufu. Gis mo kong, so I was just dancing, like sumo hari bin emo. Boy gets to the boy who killed me or my whole man ko danga chaha so mo feature ton ba dak ci mom man ko wuy sama ndey ki chof bu yalla rof la mo ma gisu noko de yagut rek boy bi ñew ci man ne ma hi girl jang han nakam ma gisu nek I'm fine in you mo ne ma oh diglo olof man ko le de bet so my friend dafa ti ba ngang you know why ma gisu hol ko signal ko so pour bu moi mo ne ma okay man dipu mo ñëw fini mënu ma téli suma boutique sa kaw mëna ko wëlay rek mëna ma by the way what's your name mëna ko my name is Aisha but you can call me Elizabeth mëna ma nice name mëna ko thank you so mëna ma you know what my guitar is my boy ñëw le yow soy dem nga wax na la drop mëna ko amul ben problem so bu demé nak suma xarit di ñu ma Aisha yow kan nga diga fu sey anglais yi ba paré Aisha yow ki na la diga ko olof nga ne ko Elizabeth man ko mo gëte fi ñu ñëpp di fék wala su suma benen xarit bi ne ma xam nga ki ñu doon waxal man ko téré mu dem ki nga xamne player bu mag la man ko da nga iñaan if this cute guy is a player I am ready to be the game dina and then mu mo wa bax na continue duga ci rek di nga ñu won ñëwaat wax nga mako wax mako so ma tok sama gis man ñi day iñaan because ñi dañ jé fi ci fi bu so nak do len ci stay ki ci so ñu bëgg ma iñaan xara ma ñibi suma dem man ko am man power na pour ñi bi day ñu mo okay ñu dem ci drop ma drop la suma dugg ci moto bi sika no bi ka this guy yeye boys they have sika suma dugg ci moto bi ma dugg ci moto bi nak telephone am reng bu ngi nangut ko jël man ko yodo jël sa phone bu nekk di rek mu ni mën na ah man bu ko mako receive bilay man you know dama bu ko waxtana yow man ko xana ko la call mu ne ma biyon ci la de bilay rihana ma ndika call man jëluma ko biyon ci dima call man ko wait a minute ban biyen se mo nek di la ko mo dama hay biyen se jabar geesi man ko haral te da nga am biyen se mo dama hay man biyen se nga xamne ñun ñoo yaro ndor mako may geesi ndo man ko da nga ci xaan man nga xamne dama bëgg biyen se peut-être bu ma dem school biyen se la tuddi suma bop mo dama hay dina len introduce bu wax dara mo dama yow sa xam nga tekno man ko xam na tekno kay ma hay yow tekno da all the time da ko bëggo na xex ak davido sama ma len até mané ko wété minute ci sa ci ma ci entouram bi né ko beep mané ko beep yow yi nga xam dañ bari dé man ma waw you know man celebrity yu maki rek la xam you know man ko man nak li la doon wor because man dama bëgg yi fi celebrity understand na mune mu okay bu wax dara mané ko way man dama bëgg wax tekno mune mu bu woy na la ko la tekno li ci dégg su mu ko ñom bi tekno bi su li bu ko leen bi tekno bi degu ma dara lu afisal ndomo bi nga o borom daf ko fek mané ko wait a minute be tekno afisal line la mo ma xey tekno ma ko jox afisal line bi sax yow ko bëgge call daf ma ko di call ci number ma am ko way xamu ne dama ko bëgg call mané ko okay way gom na ko nonu de you know so ñu dem ba suñ bori ki rek telephone am bari ngaat mané ko kuy call mo ma jeezi la de luma pigut ko li bi yon ci bi lolu motax ñum xamul ne ma ngi gambia sa man ko jizi meena de mu ne ma wa man ko okay ko man ko man I like you mu ne ma hay suma rek ñoo lay galu lay gagu lo ma sa man ñuma xam sa ñoo bari mu ne ma xam nga matin du daki man ko ye xam na dama ko di dig rek xawma ko matin du daki ak suma mam ñoo don and man ko da nga chaahan yo haral dafa leet fu nekk ni way ma dugal ci yow dinañ ci na wax because ma ngi contane understand nga ma ngi fa dem ci to waxtane and all that so legi ma dem ci munu ma delaw tok di xalat xale bu gor bi li rek ah so legi bu ma demé ci nak munu ma lenaw mune haral dina ko suma friend ci ma ko suma friend ci delen sen boyfriend produit fen suma friend mune ma yo lo min boyfriend yow ko mi téré ko sa boyfriend man ko ci sa guma way neex na xari ki dama nek ak mom ki xam nga ñata celebrity la xam ki xam celebrity yeye gambia yi sax ki celebrity yu nek outside la ñu xam ma diga suma benen xari ba ngay reseron kene ki ne mo bilay am happy for you su de bëgg nga rek am happy for you man koy man li la doon wor li ma doon wor yalla indil na mako so legi ma ci daba lexi suba ci so suma friend ci call ma ñu ne ñu dem ci village pour hang out and all that man okay
So man bugu mako call because hunger di mbala commit and all that. So call mako. So madam si village bi. And you talk. Di watan den manika di explain afari boy bi. Di wak Beyonce bugu call ak Jay-Z bugu call and all that. So bene hari bene ma Aisha sa diganti yalla ki dum la wahi gumma. Aisha bi la ma rabati ko ne yo da nga mbuss way dof nga. Manako yo da nga iñam. Yo depuis demba bi nga gisse xala bu choxe bi mun lo tey sa bofa because tiesul lay man la ties motaxe yo da nga dof duma waxe non rek sama telephone be rek mu koma koma rek ne ma Elizabeth manako yes bay mu dama fone ka manako mangi ni ci village bi ak sama friends yi mu ne mo okay mangi ñewé non den ma jël len ñu dem fena hangout manako fi baxna mu tek rek mané len gis ngeen li ma wax xale bu goor bi ni xale bam ñu su sama bene xare bi ne ma okay du ngeen biyen ci daf ko kolon ci motax manako wa jeezi even call na tek ma sa afisal lay na baangi fay manako wa so legi bu mu waxe lolou nak yago tek boy bi exé bu mu exé mune ma aha bala muy exé fi mo wax la dara su ñewé nga jëf téléphone am dal sa number manako tam ko def mune ma defal lool rek su mu ñew rek mu tok rek manako bay mune ma manako am mo sa téléphone mako suma rek mune ma dédé xar ma sembe crédit xar ma wayala crédit legi ni manako dédé ma bu ko suma rek set fan la neka su ma jël téléphone am bi ma dal suma number gis ngeen fu nekk ne nekkuma di reesa buma dalé suma office online gisuma dara luddul Obama man suma tour bi Obama la fa seef mané di dé sax mé bi li rong na bal harma dal suma gamsel bi ma dal suma gamsel bi gisuma dara luddul Nansin Mandela man Aisha Nansin Mandela man Aisha ki tudewuma dara luddul Nansin Mandela ma gesu ne ko bay mu ne ma nan mané ko suma office bi lo fa seef mané ma bé mané ko def lo fa bé fi kay bé Obama fi nek ba paré may wax suma gamsel bi nga sey fanan ci Mandela suma friend ci dey dey ré ba té da ci souf bi ga def mako waxé amna né yow mi di sétan ya ngé ré wa jël sa téléphone fiancé bi nga dal sa number maybe yow generator lay passif so you never know.